الحمد لله نعبده ونستعينه ونؤمن به ولا نكفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ñoo ngi ziyaare ñëpp wakk jullit yëpp di leen dokkale bu baax ci bis yu tedd yi ñu nekk ak guddi yu tedd yi. xam naa fas yéene indi suñu xalaat rek teg ko ci xam-xam liñ ci gis ci wàllum arafa. mbokk yi, wàllum woor bisu arafaat nag coow lu fi yàgg la te xam naa ni coow la buñ deful ndànk di ngeen fi dund ba màggat ba dem sax di ngeen ko fi bàyyi, ndax dañoo nekk jamono joo xamante ni si moom ñëppay wax ñëppay ubbee, ku xam day wax duñ ko déglu, ku ñàkkee xam-xam ni Muhammad mii di wax tamit dañ koy déglu. kon nag li ci am solo mooy tënku ci li nga jàpp rek teg ko ci firnde yu wér, maandu nangul keneen avancé. arafaat mbokk yi ab jaamu yàlla di ab ponk boo xamante ni si jaamu yàlla la goo xam ne ñi dem màkka ñoo koy def. arafaat du bis waaye ab barab la bu nekk màkka, loolu faw ñu njëkk koo takk. kon jaamu yàlla googu noonu di arafaat ña dem màkka la ñoo ko yittewoo, ñoo ko war a def, ñoom la concerné. waaye ku demul màkka nag yow maanaam bokkoo ci jaamu yàlla googu, loolu nañ ko njëkk a bàyyi xel. bi nag mooy bu ñu wax woor bisu arafa dañ cee jublu ñi nga xamante ni si maanaam demuñu màkka ñoom lañ ko gën a taamu. waaye fi ne ki dem màkka li am solo ci moom mooy na taxaw arafaat, waaye taameewul ci moom sax taamuwuñ ci moom sax muy woor bis boobu ngir ñàkk kàttan ba du mën a matale ponk boobu. kon woor gi rek daanaka ki demul màkka moom lañ ko gën a taamu ci moom. loolu itam mat naa leeral balaa maa ñëw. kon ginnaaw bi nga xamee ne arafa ab barab la bu nekk màkka, ginnaaw bi nga xamee ni itam woor bis boobu ci kii nekkul màkka lañ ko taamu, mu des nag bisu arafaat mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru zulhijja gi ñu ne. léegi nag foofu nag ban bis la moo am werante nag, ñaari école taxaw. dafa am ñoo xamante ni dañoo wax ni moo maanaam weer moom fu mu feeñee ci àdduna bi rek dañoo war a tënku ci loola. am ñu ni déedéet, weer daa am wuute. ñi wax ni weer moom fu mu feeñ ci àdduna bi ñëpp dañ cee war a tënku. ñooñ nag ñoo jàpp ni suba mooy bisu juróom-ñeenteelu fan arafaat. ñooñ nag nangul nañ leen ko, waaw, te yal na leen yàlla nangul. waaye li ëpp si ñun dañoo yàgg li ñuy wax ixtilaafu mataali', mooy ñun dañoo jàpp ni weer moom ku ci nekk fa nga féete, gox ba nga féete moom ngay xool. te foofu li fa yéeme mooy képp ku jàpp ni suba la arafaat, suba la juróom-ñeenteelu fan, da ngaa war a tabaski normalement àllarba ga. te ñun nag suñ tabaski alxames la, moo tax juróom-ñeenteelu fan bi àllarba la. te loolu depuis mooy ku ñu wax Kuray bi, gis nga bi mu jógee woon Medinatu Munawwara di dem Cham Syrie, bi mu ñibbisee di wax Abdullah ibn Abbas, su dee njumte amul ci saxaaba boobu, ni ko ñun kat gisoon nañu weer wa bés sàngam ba wari, mu ni ko ñun de wari wuñu woon. mu ni ko xanaa du feeñoon na fee, kon yéen da ngeen cee war a topp. mu ni ko déedéet, yenente bi jàngaluñ loolu de, dañoo jàngal ku ci nekk rek fa nga féete boo gisee nga woor, boo gisul nga wari. fii tamit noonu la, ku ci nekk da ngay tënku rek fi nga féete. kon ñun toppaloo wuñ ñu ni rek lu màkk def rek moom ngeen di def. waxuñu ni tamit fu màkk nee 9 da ngeen di am 9, fu mu nee 8 da ngeen di am 8. waaye ñun dañuy topp maanaam ñun suñu bis suñu juróom-ñeenteelu fan mooy doon incha allah àllarba ga, alxames ñu mooy doon suñu tabaski. kon bis biñ gën a taamu nga xam ni mooy doon bisu juróom-ñeenteelu fan nga xam woor ko moo gën mooy bisu àllarba. te terewul nag ku xool sëñ Touba moom ni mu jàngalee, moo tax sëñ Touba nekkul foofu di wax ay bisu arafaat ak yooyu, waaye daa ndax moom day matalekat di jàngalkat, daa wax rek ni wóor leen juróom-ñeenteelu fan bi ak juróom-ñeenteelu fan bi am nañ tuyaaba. kon ku ko mën da ngay boole woor suba woor ginnaaw suba, bu ko defee di nga daje ñaari yëpp. ku mënul boole ñaari yëpp da ngay bàyyi ba ginnaaw suba nga woor bis boobu, ndax moo ëpp doole mooy àllarba ga, bu ko defee alxames nga tabaski. ku woor ñeenteelu fan boobu nag te mooy doon àllarba, moom la yonent bi wax ni képp ku ko woor bari na ay ngëneel lool, des na la jéggal sa bàkkaar yëpp, des na la jéggal sax sa bàkkaar lu toll ni at mi nga jàll yëpp. kon xam naa ni ñu yemale ko foofu. coow li daal jaru ko, yàlla mën naa nangul ñëpp. ku jàpp ni subay arafa yal na la yàlla nangul, nit ñi jàpp ni ginnaaw suba la yal nañu yàlla nangul. àjjana yaatu na te ñëpp xañ nañ fa. in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.